aousubillahi min asheytaan irajim bismillahi irahmani irahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di leen baalu xàq te di leen ko baal di sàkko ci sunu borom subhanahu wa taala mu boole ñu baal te jéggal ñu waaye def ñu dëgg-dëgg jullit waaye def ñu dëgg-dëgg taalibe gi Sëriñ Tuubaa nangu ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen ñun ñi nga xam ne ñoo bàyyikoo njaareem ci turu waa njaareem gépp ñoo dog ay tànk yoo xamante ni ñaar rek moo ko sabab kaddu ga sa njëkk muy kaddu yu fas yéenee tuub si ay kaddu yoo xamante ni dafa bàyyikoo njaareem ñëw ci kilifa gu tedd gu màgg goo xam ne képp koo xamante ni da ngay dund sunu borom subhanahu wa taala di dund Sëriñ Tuubaa gis nga waaram bay ci diine ay kaddu tukkee njaareem rawate moo laal ñenn ñoo xamante ni dañoo bokkoon ay pas-pas sama borom subhanahu wa taala dogal mu laal leen loolee bi ko waa njaareem gépp jotee mu metti leen naqari leen ba képp koo xamante ni yaa ngay dukkee sa njaareem googee rek am nga gàcca sama borom dogal ñu dajaloo fas yéenee jóg yegg si fii ci kër gi fas yéenee tub kaddu yooyu nga xamante ni moo bàyyikoo ci njaareem ndax buñ nee njaareem rek bàyyiwuñu kenn kaddu yooyu nga xamante ni moo fi bàyyikoo mu nekk ay kaddu yoo xamante ni tegewut ci xam-xam mu nekk ay kaddu yoo xam ne tegewut ci yar mu nekk ay kaddu yoo xamante ni tegewut ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul muy kaddu yoo xamante ni manees na koo tuddee kaddu yu njuumte loolee nag bi sama borom subhaanahu wa taala dogalee mu dal ci lan dajaloo ñu ñi nga xamante ñoo nekk njaarim ñëpp bëggoon noo dikk waaye sama borom dogal na ni ginnaaw ñu ñëpp mënuñoo teew ñu seet ñenn ñi nga xamante ni sama borom dogal na ne am nañ pas-pas te doon nañ bàyyi xel jëmm ji nga xamante ni ci la kàddu yi dal di ko teewlu fu nekk ñu tànn jëmm yooyee ngir xam ne am nañ xememteef ci kilifa gi nga xamante ni moom la ciy fekk si loolu mooy sababu ñu nañ ñëw fii ci dëkk bi fas yéene ñëw ci turu waa Njaaréem jéggalu kàddu yi nga xamante ni comme ni ñu ko déggee ni leen ko déggee waaye mu mel na nit li ci dal ñëpp moo ñu ci dalit xëy rek lan def loolee dal suñu kaw waaye nag ñu nekk ay jullit ndax ab jullit moom saa boo xamee ne am na lu dal sa kaw la ñu yonent bi jàngal moo ñu àndandoo booloo fas yéene dox ci loolee ba suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam te ne mooy borom jàmm man ni waa jàmm yi dal nam xel nag ndax bi ma dugg see ni ñu taataane bu fekkoon te ni dañuy jël bind dañuy soog a jëlaat bind ndax kàddu yu diise nii mbir mu diise nii ku ma dal sa kaw ñooñee dikk si di tuub si ñu fekk si nit ñu accueillir loolee yaakaar naa ne lanu yaakaaroon ci ëtt bi suñu borom subhanahu wa taala feddali na ko kon ñu ngi ciy sant suñu borom subhanahu wa taala ci ni ngeen ñu teeroo ñu ngi santaat suñu borom subhanahu wa taala ci yaatal gi ñu ngi santaat suñu borom subhanahu wa taala bi nga xam te ne mooy borom lépp ci mbir mi li muy diis ngeen woyofal ko te xam ne ay jullit lañu suñu borom subhanahu wa taala ki mu bëgg rek lay jël lu diis teg ko waaye du métti ndax faaw ñu xam ne ab jullit yàlla du ko teg lu métti lam koy teg dafay diis waaye lu diise nii ku mu dal sa kaw nga ànd ci aku ngëm-ngëm ànd ci aku pas-pas loolee yaakaar naa ne mboolem ku nekk njaareem ak mboolem koo xam ne ak ànd nga ci délégation bi man naa noo wax ne jël ak bind boo xamante ni gën noo jàngalaat suñu àdduna gën noo jàngalaat it wan taxawaay la ñuy am kon ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax ci ñi nga xamante ni ñoom ngeen ñu accueillir dalal ñu ci kër gi ñaareelu jóg bi it mooy li ñu Sëriñ Tuubaa jàngaloon muy dañoo amoon ak cofeel amoon bëgg si jëmm ji suñu borom dogaloon ñu waroon a seq suñu jéego ni ko Sëriñ Tuubaa da waxee ne nit ki boo ko bëggee wala nga sopp ko fu mu mën ci nekk da nga ko war a ziyaara ji kon ziyaara gi nga xamante ni moom moo newoon suñuy jëmm mel na ne sama borom subhanahu wa taala daf koy soog a dogal waaye jaarale ko ci anam bi bu ñu soñoon bu ñuy ziyaara si du jaare ci anam bii ndax it bu ñu suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu bind taxee ñuy wax rek danoo amoon pas-pas si sëriñ bi amoon yéene ci moom di ko teewlu ba amoon pas-pas ak ziyaara si ko kon bu sama borom dogalee ñu ñëw fi maanaam ñaari kaddu moo ñu tax a jóg kaddu ga jëkk mooy dañuy tuub ci tur waa Njaaréem gépp waat naa ko ci maam Cheikh Ibrahima mi ñu yaakaar mboolem ku nekk Njaaréem bu fekkoon te ni da doon jar ñu raame Njaaréem ba fii tuub kaddu yooyee na ngeen xam ne ñu ngi koy def ñu ngi koy tuub kaddu yooyee di ko tuubal ñooñu nga xamante ne ñoom ñoo ko wax ñooñu dañoo amoon pas-pasok jàpp seen loxo andi leen ngir ñu tuub ko waaye nañu delluwaat ci mbindum sëriñ bi ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne nit ki bu fekkente ni da ngay delloo tooñaange boo ragalee ni fitna dina sa juddu su boobaa fitna joojee mën nga koo fànq
ñu ragal ne kaddu yooyu diis gu mu diis loolu moo waral ña wax kaddu yooyu ñu bàyyi leen ci dëkk ba ñun ñii ñu ñëw fas yéene waxe seen làmmiñ ak turu mboolem ko yeewoo njaarim fas yéene jéggalu kaddu yooyee di ñaan suñu borom subhanahu wa taala ngeen jéggal ñu ko te jëmmi suñu borom subhanahu wa taala rek tax ndax kaddu yooyee niñ leen ko war a jéggaloo ñu itam noonu ndax sax leen ko war a jéggaloo ndax ñoo bokk sëriñ bi ndax kaddu yooyu suñu kaw lañu dal ñu ñëpp waaye nag ginnaaw loo gis ci àdduna dafay am lu gën a jege te xañ na bu doon ak mbokk jege nan ko bu doon ak dëkk jege nan ko loolee moo waral ñu sol suñu dàll ñëw fii fas yéene tuub kaddu yooyu nga xamante ni jóge na njaareem tukkee ñëw fii ci kilifa gu tedd gu màgg gi waaye ñu ngi yeesalaat suñu bëgg ci moom di yeesalaat suñu ziar ci moom waaye di yeesalaat suñu jaayante ci moom di feddliwaat lépp te jëmmi Sëñ Tuubaa ji rek tax te it kaddu yi xañ na gudd na waaye yaakaar ji ñu amoon ndax bi sama borom dogalee mbir mi am ma dajan ci seeg sëñ Modou Diop jamono ji moo jubóo bi may déggante ma dafa wax ne mi ngi Italie biñ ci déggantee lam ma wax dama ko xamaloon ne ko kaddu yi ñu jox si ñun di ko tuub si giñ naa ci maam Cheikh bu ñu ko amutoon suñu xel dal na ndax kaddu yi képp ko dégg ni mu ñaawe ni mu doye war kim dal sa kaw bu fekkente ni dikk na mu nangu dogal boobee loolee yaakaar naa ne bu fekkente ni jéggalu ñu woon kaddu yooyu sax la ñu bëggoon suñu xel dal na ci ndax kaddu yi dañoo jàngalaat dama wax si biir kaddu yi ne bu doon danay jël bind bés na kate danoo jël bind ci jataay bi ci kaddu yi bi ma déggante sëriñ Mbaye Guèye mi ak ku ma si dégganteel ci mbooloo mi kaddu ya ñuy wax damay tëdd ba guddi de xalaataat ne man mii kat damaa war a laxasaay waat fas yéene dem delluwaat ñu jàngalal ma ak taalibe bi kon loolee na ngeen xam ne ñu ngi ciy sant bu baax a baax di leen ci gërëm di leen ñaanal yaakaar ji nga xam te ne moom lañ amoon ba taxu ñu ñëw yaakaar joojee gënañ koo yaakaar seen jëmm yi ngeen wax ak njaboot gi yóbbuñu si sëriñ bi xamal ne ko mboolem ku nekk njaarim giñ naa ci maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi yëkkati kaddu tuub ak kaddu njëggal joxe ko sunu làmmiñ ngir bët koo jotale loolee yaakaar naa ne moo nekk kaddu yi amaana Seydina Jibrilu mi nga xam ne mbooloo ma moo leen jiite tënk leen sëñ Moussa nga xamante ni moom itam moom mooy secrétaire général bi nga xamante ni lépp lu jëm ci wàllum liggéey bi moom moo ko yor ñu dajaloo ne kon nañ fas yéene ñëw ci turu waa Njaaréem duñ ne danañ ñëw ci turu mbooloo mi de duñ ne danañ ñëw sa turu ñi nga xamante ne ñooy yëkkati kaddu yu ñaaw yooyee waaye ci turu mboolem ku nekk Njaaréem ndax ñun ñi nga xamante ne ñooy jaxasoo ak kilifa yi di leen guddi di leen bëccëg kaddu yooyu ko ci yam si yow rek da nga xam ne kaddu yu leen waar waaye lañ ci waxet mooy ñu ngi ciy doxi tànk te it am nañ yaakaar ne sama borom danañu ko defal te yaakaar googu ñu ngi ñaan ci baaxu suñu borom subhanahu wa taala yal na gën di feddaliku jamono ju nekk saa su nekk xam naa bu fekkente ni Seydina Jibrilu am na lu muy dolli ci kaddu yi rek bu ko defee ñu bàyyi koo kaddu gi ñu ngi jéggalu ci guddal gi wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh barke maam Cheikh asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu ngi siyaare bu baax a baax sang su tedd sin fi fekk ñoom ñëpp di ci jiital sang bi ñu den si Sidna Diop ñu dendal di rakk ci sëriñ bi jël nuyoo beeg nuyoo dongeeg nuyoo sëriñ bi yëpp di ko teg ci loxoom ko ñaanal sun borom gën ko fee yàggal te wéral ay cëram te doolee maam Cheikh te lim yéene liggéey ci lislaam ji sun borom defal ko ci lu kawe njortam di siyaar mbokki taalibe bi nga xam ne ñoo ànd Sidna Aline ay di taalibe bi ci Sëriñ Cheikh Fall Baye ci borom digal sës rëkk ci moom ak mbokki taalibe bi ci def Sëriñ Moussa Sëriñ Moussa Soxna ak Sëriñ Fallu Seck ak Sidna Ibrahima Fall mi doon wax sànq di comme noonu ko Sidna Ibrahima waxee rek maanaam li doon tànk yi daal mooy tànk yoo xam ne ab jullit moo jóg séq ay tànkam jëm ci mbokkum jullitam waaye ay taalibe ñoo séq seen tànk jëm ci seen mbokkoon taalibe ngir lan ay kaddu yoo xam ne bàyyeekoo na ci ñun wala mën naa ne ci ñun nañuy wax ndax ñeen ko séq ñoo xam ne ñoo bokk ni ca dëkk ba di yeewoo ca dëkk ba nga xam ne lépp loo xam ne jóge na ca dëkk ba rek mel na ni waa dëkk bi yëpp la ndax boo seetloo maanaam bi mu jubee ay kilifa yu bari woonan ma dal sama kaw dama lii ana nan ngay mën a seetaane ba te ban koy def ñun yëgoon te nun noo jékki-jékki dégg ko defe naa suñu ay liw mii moo ne ma yow de sa gaañ ndax gis nga leen def ma ne ko man di gisuma leen def mu ne ma ndax am nga ki ma yónni loo ko moom mii moo ma ko yónni ne ma xool sa gaa yi leen def ma xool ko moom moo ne ma sax nan ko gaaw dindi ndax lii kenn du ko def suñ ko buñ ko dindi leneen mën na caa jug nga xam ne diggante bi ma ciy waxee ak di ci dox fekk yëfi moom yëfi tubaab yi saa boo xasee jàll rek jàll na
waaye loolu nag mu doon lu nu metti lool metti koo gis ci dëkk Njaaréem nag metti na ko bari na kilifa yu sant Fall ba ci Sëñ Mor Talla Fall keroog war na ma lu ne mu wax ma ko waaye dadi ak njaboot moo mel noonu saa boo jiitee am na ñoo xam ne la ñuy def ak la ñuy wax yow doo ko yëg doo ko tin waaye wax ji moom na leen wër ne lu mu leen metti benn metti nañu ko ñun ñii ndax metti gum nu metti ma waral nu sol suñuy dàll ngir bëgg lépp rek ñu teg ko ci taalibe teg ko ci diggante jullit ak mbokkam waaye ne leen wër ne ni mu leen méttee nañu ko ni ko Seydina Ibrahima waxee nag bu nu sañoon dañuy jàpp seen loxo indi ko waaye tey nit du wax dara sa kilifa muy wax ju rëy nga ànd ak moom mu dikk toog nga koy xool ndax ab taalibe la mën a doon te waaw balaa ñoo mën a wax dara faaw rek mën naa am dara yëngu te noonu la ko sëñ bi waxee kon nag na leen wóor ni jëmm yooyu ñu fa bàyyi ak jëmm yi ñëw benn nan rek ñoo dikk di tuub si jëmmi Sëñ Tuubaa ji rekk tax tuub gi nag day tuub goo xam ne tuub gu sax lay doon ndax kat wax dëgg yàlla kenn ku ne xam ne ni wax ji moom ñaaw na lool waaye tey lu mu ñaaw lu mu rëy soo ko jéggaloo te yàlla rekk tax ñu jéggaloo loolu moo doon suñu jéego yii ñu jéego di leen tuubal bu baax a baax di ko tuubal sëriñ bi waaye di ko tuubal donga yi di ko tuubal ñi nga xam ne ñooy soppe yi ak am di jàmm yi ndax noonu ko Sidna Ibrahima waxee dafa naa damay topp ay vidéo parce que dem rek Sidna Aliou mi am na yu ma ci yónnee ma koy bàyyi xel te yooyu teyit moom am na luñ ci jëriñoo yu bari kon dari ñumte moom ba xasee am rek njumte la mën naa am ñoom ban koy waxee woon ko pas-pas xanaa dañoo toogoon di def seen yëpp keneen jaar ca diggante ba mooy caméra ko dóor ndax jamono ji moom daa doy waar gu am booy wax da ngay seetlu ñit sa ginnaaw ndax loo man di wax rek ne la wóor ne mën naa yegg fu ne ndax jamono ji fi mu ne nii lépp noonu la bindoo kon lii suñu yitte di suñu yéene mooy ànd tuubaaleel waaye Njaaréem gépp waaye tuubaaleel mbokki teel bi yëpp nag ndax wax dëgg yàlla moom doy na waar daal waaye lenn dong ni muy tuub ndax mënuñu fi wax lu dul tuub rek jéggulu si daal mënu tax a jóg ñoo ngi jéggulu ngir jëmmi yàlla ngir jëmmi Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañu bokk di ko jéggulu sëriñ di ko jéggulu donga yi ndax yi moom kenn ku ne xam ne boo ci bàyyee sam xel rek dana doy waar boo ci bàyyee sam xol it mu gën a doy waar waaye kon yooyu yëpp ñu ngi ñaan sëriñ bi raxas ko ci suñuy nopp raxas ko ci suñuy xol ba li nu bëgg ñu am ko te sëriñ bi rek tax ñu ngi jéggulu baax nag ci kàddu di ko tuub di ñaan ñëpp jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara di leen nuyu ci turu Faydu Akabir Saalihin waaye nag di leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Moustapha Diop al Kokki waaye ci teewaay yëpp sëriñ Seydina mii nga xamee ne mooy rakk ci sëñ Moustapha ginnaaw loolu nag noo ngi dalal suñu gan yi nga xamee ne ñoo bokk sëriñ bi ñu jugee Njaaréem di leen masawu coono bu baax a baax mooy gan yi nga xamee ne ñu nag ñoom ñoo bokk yoon wi mu am ay kàddu yoo xam ne nii daf fee rotoon jamono jee jàll ci ginnaaw amaana ñoom sax ñëwuñu waaye ñii lañ yebal ñoom ñu nekk seeni ndaw teewal leen fi kàddu yooyu nag ñu ngi ko jëloon jëme woon ko Cheikh Mouhamadul Moustapha Diop al Kokki loolu moo waral seen teewaay ñoom mooy ñi nga xamee ne gone yooyee nga xamee ne ñoo toogoon ci pénc ma nga xamee ne fa la Sëriñ Tuubaa daan dajale mag ña daal leen tombal tomb yooyee waaye mooy ña dajale woon ca pénc moomee Sëriñ Tuubaa daan woowee Sëriñ Malick Ndiaye Lantinoor daan ko digal yooyee ñooñu tey gone yooyee ñenn ci ñoom ni ñu woowee seen bopp mooy ahlul xasida ñoom ni ñu woowee seen bopp ñoo dajale woon foofee ca pénc ma doon daaju
sëriñ Ablaye Ñang xëy na ñoom it ñi ngi ñëw di baal waaye ak tooñ la tooñ gi it sëriñ Tuubaa lañ njëkk a tooñ mooy la ca njëkk mooy colin boo xam ne nii colinu murit lañ ko xamee waaye it kuréel di daaj yu woo xam ne nii ci ndigalu sëriñ bi la judd loolu nag lañ ca miin teg ci ay xasida waaye nag dañ caa tegaat yeneen yu safaanoo yoo xam ne dëppawut ak yoon wi ñooñu tey ji ñoo jëfoon jëf joojee loolu moo waral suñ mbokki taalibe yi nga xamee ne wax dëgg gisuñ ci ñoom lu dul ak yiw waaye gisuñ ci ñoom lu dul ak ndal waaye gisuñ ci ñoom lu dul ak mbaax ñoom ñooñee gisuñu leen waaye ñii lañu gis ñooñu nag ñoo fi teewal ñii kàddu yi feroot yi dégg nañ ko man nag sama kàddu amu ci solo ndax man waxewu ma xam-xam aw ma xam-xam waaye sëriñ Sidina mi nga xamee ne mooy léppi sëñ Moustapha bu fi nekkul moo ko fi nekkal la sëñ Moustapha waroon a wax it amaana buñ fa fekkoon mën naa am du wax waaye moom mi it moom lay wax loo kon teraanga joojee lañ leen di wan na leen moo nekkaan nii rek mel na ne sëñ Moustapha ngeen fekk kon moom la ñuy jox kàddu gi mu wax leeral yii nag laa bëggoon a leeral rek xamal ne leen mbooloo mii ñëw mooy mbooloo mi ñu doon wax ju ñaaw joojee sëñ Moustapha ñoo nekk nii kon xam naa dañ leen bàyyi ak sëñ Sidina mu jàllale kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullah aoudu billahi min ashaytaan irrajim bismillahi arrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina muhammadin sawi ridwaani wa tamkin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin nuxayikum bi taxiyati l islaam wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ñoo ngi leen di siyaara di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bi ndax li tax ma ne jataay bu tedd la ak rëy da cee feeñut ndax mbokk yi seen kàddu yi dégg nañ ko bu baax ndax ki tooñ ñëw na maa ngi jéggulu boo dee ab jullit waru co teg lu dul jéggal naa la afawtu anil a'daai turran li wacci man nafaahum li xayri sarmadan la su adfaaw sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñ bu mag bi Seexul Xadiim kenn ku ne xam ne ne biñ koy génne fii ci Touba mu jàmmaarloog tubaab bi ñëpp xam ne dañ ko tooñoon waaye biir tooñ googu bu amutoon lii lépp du am ndax tooñ nga lam ci jële mooy ay xéwal lam ci jële mooy ay may suñ borom yoo xam ne may na ko kon buñ demee ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla kenn ku ne xam ne moo ko yónni woon ci nit ñi waaye dana ko innaka laa tahdi man ahbabta walakin allaha yahdi man yasha wa huwa ahlu bil muhtadin bul yaakaar ne koo bëgg mu tegu ci yoon rek day tegu ci yoon déedéet dama laa yónni ci ñoom rek doxalal dem na ba ci biir wa ansir asharatal aqrabin dem na ba naan ko ñi la jege waxal ak ñoom Sëriñ Moustapha dafa am masuliya ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi xam ngeen ne yonent bi jóge na Màkka sax gàddaay dem Madina wala si haajara lil Madina bi amri rabbi yi fa saana diina moo tax Sëriñ Tuubaa wax faawu sababi yi la bi muy gàddaay dawutoon daal bëggoon lu gën a ñoŋal diina ji rek kon képp ku mas a nekk ci lu baax ca buntu xataaluñu la saaga yonent bi saa sala wax nañ ko sax kazaab kon képp ku jub ci yoonu baax ci déggu ay kàddu yi ñaaw xasuñu la doyeduñu la yow doxoo kon sëriñ bii nga xam ne tubaab yi li nga ko nekkoon di ko sonn lépp ba mu pare dana leen afawtu anil a'daa yi turran li wàcci man ñëpp la jël jéggal leen ngir jëm yàlla
ca ñam doon jéggal ay aada la ay noon lañ duñu sax ay jullit kon nag rawatina koo xam ne ay jullit la rawatina koo xam ne taaliba la yéen a bokk kenn koo xam ne ci moom ngeen roy mi Cheikhul Khadim sëñ bi de boo leen koo xamoon dëgg déglu ko sax yàlla xam ne ne nit ñee ko waaye déglu ko njabootam gi sax dégluwuñu ko man mi sax damay dégg de waaye dégluwuma ko wa kun li kulli maa yu suuxu muxfiya wa kullu maa yu surum kun mubdiya wax yee jugoon yëpp fàtte nañ ko lu leen béggal kay ngeen dellu njëriñ lañ bëgg ñun waaye wax yooyu ñun bañ ko waxee pare la ci sëñ bi génn fàtte na ko waaye nag nit day am njaboot daa ami soppe ñooñu foofu seen xol yi di ñuux ñuuxi waaye bu sëñ bi fekkee di taw ji nit ñi di leen orienté ci yoonu baax di càpp mer du jéggale kon lii muy woote leneen la kon ndax faydu akaabiru saalihiin lay woote koo xam ne dangaa njot ne sa jëmm ji taq na njot nga ne amoo yaakaar sa diggante ak sa borom nga ñëw mu jël fa Sëñ Tuubaa daan teg mag ña di leen jaarale ca foofu mu ñëw jaarale fa ci loolu dong lay dox loolu nag ku ci dox nag faw yoon yi nuy dong lay demee waaye ku ko comprendre da nga xam ne ku ab sang ngi sang pire mooy Cheikh Moustapha wa ma shahidna illa bima alimna li may wax ci moom ngir jëm yàlla rek moo tax ma koy wax ndax naa tëdd sama biir bàmmeel waxaat ko Sëñ Tuubaa nag dafa wax ne wa man laqiya rahman jalla jalaaluhu bi xayri huda yahlik halakan wala sufra nee na képp ku fi dajeek yàlla jalla jalaaluhu la wax ci lu du ak njub ba moo xam ne da nga al ko wala sufra nag mooy loo sukkandiku ba càpp ne lu la neex man nga ko wax loolu du la jëriñ dara tallaahi laysa yanfahu saxsal gada inda xuduram si xayru huda sëñ bi nee na giñ naa ci yàlla nit bi ñu ko yor ci bàmmeel dara du ko fa jëriñ lu du ak njub Sëñ Tuubaa njub rek la ñu ànd ak moom istiqaama habi istiqaama xinil malaama habli karama bi silliwaay kon sëriñ bi na ngeen yëg wax ja ba mu daanu rek la leen jéggal waaw mi ngi leen di seereel ne lu ko nit man di wax fii ba ñuy wal buftu bi moo xam mi ngi ci kaw suuf yàlla na yàq moo xam nekku ci kaw suuf yàlla na yàq jéggal na la ko ndax li muy woote mooy alqalbu salim mooy xol bu set wecc waaw comme li ma wax léegi nag nit ki nag faw nga amul njaboot amuy soppe waaye lii sax ñuy yëkkati yéen cay yëkkati yëpp bu ko sëñ bi yëgoon sax tere leen ko waaye nañ naan lu ëpp tuur rek waaw waaye na ngeen yëg ne sëriñ bi jéggal na leen topp leen dara jéggal na leen bis na ko tey ca ngeen xam ne kenn la koo xam ne muslix la saalix moom ku ko def doo am bon problème baax rek waaye boo nekkee muslix di baax le faw nga am problème ndax ñu bëri duñ la dégg asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ay xasida la muy xasida Mafatihul Bichri jëmm yi nga xamante ne ñoo yëkkati woon kàddu yooyee ñoo ko yëkkati woon joxoon ko soxna dabam Cheikh Mamadou Fadal joxoon ko haddiyee ci koor gi soxna si yëkkati ko jox ma ko man ndongaam lii ak kaamil bi xañ na kàddu gi bi ñuy ñëw di tuuf si amuñu lu gën a rëy alxuraan ak xasida ndax sëriñ bi saa boo ko xoolee lépp mi ngi ci asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant di tuub bu baax kàddu yi ma yëkkati ndax sama ñaari kilifa dañoo wax ba pare kii ma fekk itam di kilifa ci man ndax ñoo bokk yoon wi te amaana magee na ma lu bari du teggin ci man ma yëkkati kàddu ci seen kanam ndax du ci xam-xam du ci dara loo xamante ne ni amaana matee na ko léeg-léeg sax dama koy xasee sama bopp dama naan bëri na loo xamante si nii dañu ko woote di ma ca woo ci yoonu sëriñ bi te yàlla xam na ne xam-xam bi matewu ko du pas-pas du dara waaye amaana moom moo ko nam moom sëriñ bi tey nag li ñu womat ba agsi fii ñun ñëpp xam nañ ko jëwriñ yi itam wax nañ ko dañoo gis loo xamante si nii wallaahi ni mu leen mettee nu ko raw la ñu mettee ñu di ay jullit njortu ne lu fay wax ji moo gën lu ko gën a yëkkati loolu moo tax ñu dox suñuy tànk pour fay wax jooju compte boobu nga xamante si ni ci leen dugaloon affaire bi ba mu xewee xew ci saasi ñun ñoo njëkk a jug dal ci ba moom mu supprimer ko waaye ku nekk xam ne vitesse
réseaux sociaux yi ni muy doxee loolu moo tax mu des ci yenn compte yi moo tax ñun tamit ñu fas yéene yëkkati suñu kàddu yi lii ngeen def nii filmer ko nii dañoo bëgg mu tas tamit ba képp ku jotoon ci li kii wax dafa am solo maanaam lii bu amutoon amaana ndax lii nii xew nii dina tax ñu bëri xam kan mooy Serigne Moustapha Diop waaye ñun ñii nii mu dal ci suñu kaw suñuy ñooñ wax ko jàngalaat nañu naka lañ war a nekkeek ñoom naka lañ leen war a gën a mën a yare maanaam ñun la gën a dimbali kon amaana li mu wax ne mu ngi ci sëñ bi yëpp muy loo xam ne lu sikkuwut la amaana suñ borom moo bëggoon a defar xool waayam jaarale ko ci moom nattoo ko muy kàddu yi kéemaane nag kenn rafetlu ko waaye amaana suñ borom moo namoon lool rek pour jàngalaat ay jaamam ndax njortu naa ne liñ ci jànge moo ëpp téeméeri junni yoon li xew waaw kon képp koo xam se ni yaa ngi dégg kàddu yi nga amoon ci xol bu naqari na sa xol sedd guy te xam ne li mu ñu jàngal moo ëpp jéego yiñ ci dox ak lépp yàlla na ko suñ borom def ay yiw képp koo xam se ni amoon nga ci naqar woowu yàlla na ko suñ borom sopp def ko yiw képp koo xam se ni bisub tey ji jàngee nga ci njàng moomu yàlla na la jariñ àdduna ak àllaaxira te yàlla na doon ay yiw képp ku koy jàllale itam ñu ngi lay ñaan képp ku jot ci vidéo bi boo mënee fexe ba sa morom jot ci ñu ngi la koy dagaan ndax ñun ñi nga xam ne ñu ngi koy def fas yéene na suñ kàddu àgg fépp ci féddali suñu tuub gii ñuy tuub ak jéggalu gi di ko tuubal sëriñ bi bu baax di ko tuubal suñu borom jërë ngeen jëf waaw incha allah xam naa daa xaw a jàpp